ci assemblée nationale Assane démb ñëw nañ fi indi ko waa PDS ni dañ koy yóbbu ca mbir ya ba ma wax la gaawaay gi mu gaaw wax naa la itamit démb ni la bureau bi daje nañu bi bureau ba dajee nag ba xool président bureau bi tey jii ñoom it war nañoo daje xool mbir yi nan la ñuy def it pour wéyal enquête bi ndax PDS dañoo joxoñ baaraamu tuuma ñaari juge yoo xam ni daal nee nañu ñoom dañ leen a corrompre ngir ñu def lii de génne Karim Wade ci mbir mi ba tax nag président Macky Sall nee na waa Benno bis bu mbiri àggee assemblée nationale na ngeen dem voté oui maanaam na ngeen leen jàppale daal moo tax Guy Marius Sagna moom it ni lan moo tax yi mu daan jël di ko jang-jangee ba léegi kenn yeewu ci yàb bi tey jëlee lii ñëw ñu daal di koy kii xam naa démb la nga waxoon nga ca di nga ciy jikkaat waaye président Macky Sall daa joxe na digal am na solo bu fekkee ni PDS dañoo jàpp ni lu ñu dal li leen dal président Macky Sall leen ko yóbbee ndax moo jàppoon seenub candidat moo génne seenub candidat te seenub candidat xañ na amagul ndigal pour ñëw élection yeet ni mu demee ak ni mu egsi fii ba egsi fii ba sa cëppaandaw ga président Macky Sall li leen jàppale leen ma wax dëgg yàlla nañ ko mën a jàppale nañ ko jàppale noonu ñoom waa ensemble bi lépp nuñ mën a jàppale président daal. li président nee na jàppale leen ma. waxuñu waa ensemble nañ ko jàppale. non yow yaa ne xam président nee na jàppale leen ma. waaw ensemble bi. li président nee na jàppale leen ma. pour mu wax ensemble nañ ko jàppale woteel waa PDS. nañ ko jàppale moom. waaw. nañ jàppale Karim laa ala Assane yooyu li ma la wax léegi. waaw ok damaa xam ne xanaa bu fekkoon ni moom amu si benn kii du ko yoonam du si nekk. non loolu ci dialogue bi yaa ngi fàttaliku recalé bi ñu demee. waaw dafa bokk ci waxtaan wi. mooy kat lu Karim lii moom mu ni bu àggee ensemble dinaa wax ñi ñu jàppale leen. déet kon kay mënoon nañu ko teel a wax ñu bañ a egsi fii mënoon na ko bañ a jiñ sàcc mënoon na ko bañ a jàpp tëj ci kaso bi mënoon na ko kon nag waa PDS. li luwaay réew mi moo ko jàpp. waaw luwaay réew mi kon kay na bàyyi luwaay réew mi def liggéeyam. mais mooy gardien de la constitution. am na man loolu yoon may na ko. waa PDS daal bañ demee ba mu naan leen yéen waa APR jàppale leen waa PDS waa PDS pour seen kii bi jàll. si la waa PDS war a taxaw rikkale ni ko nag lan ñaata nga ñu war a jox ak nangam maam teg pourcentage te xam ne affaire bi doonatul seen yëf. ndax président Macky Sall nii la si waroon def seetaan wala mu wax ko si suuf. waaye nag nii mu ko waxee ni day mel ne da see am intérêt. intérêt ci lan. waaw dafa mel ne am na intérêt bu si nekk ab sew bu si nekk boo xam ne yitteel na ko. sew lan. man xam ma mais ni ma ko gisee nii ginnaaw loolu la wax am na lu ko si yitteel te loolu ko si yitteel nag waa PDS bu ñu nangu loolu am waa PDS it garaawut daal en tout cas daal jaxasoo na trop joxe hélas. lu jaxasoo. si mbir yooyu noonu. waaw léegi bi moo tax bi mu jaxasoo laa bëgg yow nga jaxase ko. génn nit yi hélas dana ko làqarti dana ko leeral. xanaa nekk ko meilleur chroniqueur. nii laa nekk meilleur chroniqueur joxe hélas. non nag bari wax dëgg yàlla. alaaj jaxasoo ma ne daa jaxasoo. non. loolu kay lu ko mën a weesu meilleur chroniqueur am dit hélas. non man alaaj parce que. hélas. non kon kay meilleur jaxase. waaye kon meilleur daa jaxasoo laa la wax. waaw léegi bu jaxasoo man la chroniqueur la pour génne ko. waaw man la joxal hélas. mu lijjanti ko. waaw kon kay léegi moo tax man la lii noo ci mën a nekkee meilleur chroniqueur. waaw moom loolooy meilleur chroniqueur bi looloo ma def meilleur chroniqueur. jërëjëf. non dëgg la wax. dëgg la maa ngi nuyuwaale sax suñu grand doyen Pape Sané maa ngi koy nuyu bu baax. dem mi ngi lay nuyu. moom ak kii suñu waaja Assane. Pa Assane ñu ngi koy nuyu ak Awa Diop Ndiaye. d'accord jërëjëf doyen ñu ngi lay nuyu ñaan la yàlla jàmm yëg nañu dem moom it am na ndam ci li nga xam ne mooy li appel bi nga xam ne moom la procureur defoon ci kiyam bi Pape. laaj waaw li assemblée sàkk woon de jéego yi bar na ba tey jëlee président yi war nañoo daje ñoom it gën a wéyal enquête bi ndax PDS teg nay tuuma ci ñaari juge léegi information bi nag mooy nee nañu président Sall nee na bu demee ca firim kii ba ab bennoo nañu jàppale gars yi. waaw xam nga problème bi moom du PDS mooy problème PDS moom li muy nekk moom defe naa ni leer na nit ñi moom gis nañ ko waaw parce que jeu bii nga xamante ne bii moom la ñu bëgg a jouer mais intervention président Macky Sall daal di ne député mi nañu jàppale Karim nañu woote moom ci boppam am na njàqare ci député yi moom président Macky Sall waaw parce que contrôler tout nag yëf yi waaw parce que fi mu toll nii député yi am na ci ñoo xam ne bii tey ay député Amadou lañ waaw am na ci biir député yi ñoo xamante ni bii tey ay député Amadou lañ te Amadou xam na ni li ñuy ruumandaat di ko jéem a wëndeel nii yépp
di jaar par assemblée et cetera ak yooyu yëpp ñu ne tuumaal nañ ñaari juge waxuñu la yan juge la wëlbatiku ne la ki leen tuumaal kan la waxuñu la ko ne diw moom moo leen ger maanaam ki tuuma PDS moom moo leen tuumaal mais kan moo leen ger ba léegi déggoo ñu ne la diw mii moo leen ger mais dañ ne ger nañ rek ñaari juge pour Karim Wade bañ a doon candidat waaw mais Karim Wade bañ a doon candidat bi nga xamante ni moom la bañ a doon candidat dañ ne ba muy déposé kiyam bi booba tubaab la français la waaw léegi ñu daal di dugal recours ñuy soog a indi kayit guy wane ne nekk moo français léegi waaye mais ba mu koy dugal dañ na ko yow booba français nga woon waaw du dëgg ci loolu lañ ko kiiwee c'est que damay bañ fi mu toll nii mbir yi ni mu gaawee nii ñu bëgg ñoo indil li mu munta am fële ma amee ko ci lii amul woon ci dialogue maanaam PDS élection yi nga xam ni moom la ñu génn muy 2019 PDS ñoom ñoo ci joué rôle bi nga xam ni moom lañ ci joué daanaka ñoo ko yàq ok comprendre nga élection yii tey jii président Macky Sall bëgg a am nit ñi di njortu ni dafa bëgg a lu ko prolongeel mandat bi mu nekk nii waaw di tàggoo bu du tàggoo waaw fu ne mu am fa ay kii démb rek mu daal di wax ne dara mënatu ci lii ba noppi PDS moom war a dem liggéey loolu dafay nekk mbir yoo xamante ni bii tey man jàpp naa ni bés boo xamante ni bii jaar nañ foofu ba leneen am ñoom xawma lu ñuy wax waa koñ ba war nañu delloo si waat seen xel PDS waaw war nañu delloo si waat seen xel te lii dañuy indi doute waaw que ni mbaadu rëkkaleem bi yëpp loolu pion la boo xamante ni bii dañ ko dox pousse affaire yi pour jéem a def yëf yi est-ce que kale wuñ ko pour jéem a fexe def yeneen i mbir donc fi mu toll nii yëpp mel naam ñoom waruñu nangu am na loo xamante ne bii war nañ ko ëppale seen bopp tey jii ñoom waroon nañu xool sax gis ni yëf yi def nañ leen lii naqari na leen ñu ne mais garaawut comprendre nga mais ñun lii delloo ginnaaw élection ba du am ci réew mi ñun du jóge ci ñun parce que am na ñoo xamante ne bi comporté woon nañu noonu ñooñu nag dañoo war a def ñoom it comme ñooñu ni nga xam ne noonu lañ ko doxalee ci affaire yi sax 29 parce que jours buñ moo ko ci des. defut rek nit ñi dañuy jàpp ni ñoo bokk ñoom benn gis-gis ak benn xalaat boo xam ne ñu ngi koy xalaat réeroowuñu kon ci lenn mais kon loolu bés buñ ci duggee bu boobaa defe naa ni PDS nit ñi danañ leen mere goo xam ne bi duñu xam fu mu mais ci 29 jours yi des nii ay report xaj na fi xam 29 nga jours. xam nga diggante bi moom xam nga man bon dañoo ger nit waaw dañoo ger Ñaari ay juge, kii waaw. ñaari juge waaw. ñenn ñaari juge lañ ger nañ ñu wax nañ ñu léegi affaire bi ni mu gaawee nii fast track bi nga xamante ni moom lañ def nii affaire yi parax lool yaa ngi dégg loolu yëpp day luy tey xel la président taxaw fële ne gars yi jàppale loolu mooy yéen ñiy dutee di xalaat ak kii doxalee leen nii parce que dañuy ragal am loo xamante ni bi Amadou jaar na ko ci suuf ak ay ñoñam ba yenn yi du mën a ne waaw donc yooyu mooy yi nga xamante ni bi mooy li ne d'accord mais en tout cas daal nañ ñu dimbali élection yi ñu mën koo amal ci date bi nga xamante ni bi moom lañ ko jàpp sénégalais yi mën a xëy dem voté ji tànn ka leen neex loolu mooy li nga xam parce que réew mi diggante bi nag sooy bu wax dëgg fa yàlla réew mi ñëpp a stressé xamuñu luy xew et cetera nit ñi dara doxut buñ ko defee donc gàddu nag nit ñi àq de moom nañ ñu dimbali quoi vraiment ñu jóge ci lii vraiment mais buñ ñu continuer waatal série bi feuilleton bii nga xamante ni bi mu mel ni wiiri waaw nañ ñu dimbali nag wax dëgg fa yàlla vraiment. fi mu toll nii moom nañ ñu dimbali ci lii quoi waaw PDS daal bu fekkante ni bi ñoom ñu ngi ñuy dégg ñu ngi lay nañ ñu dégg kay. dimbali waaw nañ ñu dimbali PDS kay. daal dee génn ci yi nga xam ne moom lay wax seet kenn ci opposition bi koo xam ne doy na leen ñu ànd ak moom bu boobaa lii leen naqari daal jeex mais sinon day mel ni ñoom seen bëgg-bëgg bopp képp waaw ana waa ji sax moo moom. leen ñor ah ana leader bi moom ma nga fële moom gañ day yóbbante galgal Ablaye mi ngi fi non leader ba laa wax moom Karim mi ngi fi yóbbante galgal lay def Abdoulaye mi ngi Sénégal waaw ah ouais Abdoulaye mi ngi comprendre day xew lépp est-ce que yëg na yii yëpp bañ a yëg Ablaye da la gën a ala jàpp nga ni Abdoulaye yëg na yii yëpp gars yi de am na ñuy bind naan moom ak kii dara leeru ma ci sa yoon nekkul ci loolu dara leeru ma ci MC Kara moom man sama yoon nekkul ci loolu de aywa